jigéen warta jiite jigéen dañ koo sàkk ci ak manquement boo xam ni du jiite ay góor loolu ñu bàyyi ko xel bu fekkoon jigéen day jiitu yenentu bi jiital Xadijatu moo gën a sonn ci moom bu fekkoon jigéen day jiitu yenentu bi jiital Sayyidatuna Aïcha gërëm na ko bëgg ko bu jigéen doon jiitu yenentu bi bàyyi noog Fatima ndax yenentu bi fi la bàyyi Fatima juróom benn weer kon Fatima koy doon donnul Aboubacar la ñu teg ca kanam bu jigéen doon jiitu soxna Fatou Touré Mbacke mooy jiite kër Sëñ Touba mooy taawam bu jigéen 1878 la gane àdduna mu nga feeñe ca Mbacke Kajoor Maam Mor Anta Sali mi maamam moo ko tudd moo ko feral Sëñ Touba daana ko wax del ñaanal sa maam moo la tudd feral la mu jàng ba jeexal téere yi fekk fi Sëñ Touba lu yàgg mage ñoom sëñ Modou Moustapha fukki at ci seen mag ta bi Sëñ Touba nëbboo ci sunuy bët gisatuñ ko sëñ Modou Moustapha jiitu mu ñëw jaayanteeg moom bi sëñ Modou Moustapha jógee sëñ Fallou toog daa jaayanteeg sëñ Fallou sëñ Abdoulaye sax fekk na ko fi daa jaayanteeg moom benn at door a dem 69 la génn àdduna ku gudd fan la mooy taawu sëñ Touba xam-xamam ak sàmmoom ak taalibeem doomi sëñ Touba yu jigéen yëpp noonu la ñu mel sëñ Touba fonk leen bëgg leen xoolal soxna Aysatu Gaawaan mi nga xam ne mooy taawu ginnaaw tukkib géej gi sëñ Touba bi mu jógee géej ba ñëw gànnaar 1904 ci la feeñ sëñ Touba gëléem la ko toppatool gëléem dafa xër ci moom ba bi mu feeñee sëñ Touba danañu lewetal gëléem nañu yéwénal gëléem ma teral la ko sama doom ji bi mu ganee àdduna tudde ko ñu tudde naa ko ummul moominiin mooy nday ñi gëm yàlla ñëpp tudde naa ko Sayyidatuna Aïcha mi soxna Aysatu Gaawaan sëñ Touba dem na ba déplacé wu ci jëmmi boppam fekk ko fa mu ko joxe mu fay liggéeyal yàlla ci sëriñ Abdoulahi Touré ma nga xam ne doomam ji ñuy wax sëriñ Mouhamadou Lamine Touré moo yoroon soxna si di jarbaati maam Cheikh Anta moo yoroon soxna si sëñ Touba dem na ba ca këram ñaanal ko ndax gërëm na ko doomi sëñ Touba yi jigéen yëpp xoolal soxna May Kubra xoolal soxna Astou Mbacke Kajoor xoolal soxna Fatouma xoolal soxna Aminata xoolal soxna Mariama Kunta nga xam ne moom jigéen la jóganee àdduna ci biir Touba fi sëñ Baara feeñe xoolal soxna Maymunatul Kubra soxna Maymunatul Suxra xoolal soxna Aysatu Mbeen soxna Mbeen Ngaabu ñoom ñëpp a baax te mësoo gis sax am na ñu leen xamul sax ndax duñu jiite ci dara kon nañu delloo si suñu xel jigéen du jiite aw góor gis nga lii la sëñ Touba bind sëñ Touba dani sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad suma imtisaalu amrihi ay su warat wa tarku li'tiraadi mutlaxan walaw bi baatinin alli fi ma xad rawaw wa maahu salabul ixtiyaari li usni zannihi bila inkaari fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat fanzur u fi lataifi saaraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani sëñ Tuubaa nee na ñeenti melo mooy tax ngeen nekk murid saadix ku ko wàcc rek wàcc nga yoon ba ca njëkk da ngay dëggu ci sopp sa sëriñ waay bu wootee ni Seex Béthio la sopp Seex Béthio ma gërëm Seex Béthio ma santoon Seex Béthio ma defal ay cër Seex Béthio moomu wax na ñëpp dégg ni sëñ Sidil Muxtaar digal ko mu ni ko Mbàkke de bu la neexee bis naka tey teg naa seex gu soxna yi ci suuf sama basit bu la neexee ma teg ci suuf la wax Sénégal dégg nañ ko mu ne ko déet yow kat sak seex du ma ci dugg loolu kat defu ma woon ko sama bàyyee ko def sëriñ Saaliwu te kooku lu mu defar dañ koy dolli waaye duñ ko jéem benn pexe waaye nag seexali jigéen moom jaaduwut ba ñu tegoon loolu ci suuf kon su bëggee lu neex Seex Béthio fa mu nekk neex tam taalibe yëpp te moom dafa woote ni sëñ Tuubaa la bëgg te mu ngi góorgóorlu jàmbaar la ndax mu ngi jël ay addiyaam di jéem a góorgóorlu def ci yoon wi te yéene nañ ko li ñu yéene sunu bopp kon li koy sagal moom nekk sagam bu rëy mooy mu jéem a teg lépp su fas yéene nekk taalibe ne jëwri ni ñu mu àndal loolu rafet na dem ànd ak taawu Seex Béthio be ñoom ñaar ñu lëkkaloo nekk benn mu ni ko lépp a ngi nii sa baay ma defal li ma am ànd lépp rafet ñun tënku ci kër sëñ Seex Saaliw mi nga xam ni mooy sëriñ Saaliw ndax nag Seex Béthio lu mu mën a am ca sëñ Saaliw la ko jëlee ñoom ñii lu ñu mën a tuddoo ci sëñ Saaliw la bàyyi ko kon ki toogal sëriñ Saaliw di deretam nanu ànd dem ca moom di déglu ndigalam bàyyi tereem sëñ Seex Saaliw tënku ci sëñ Muntaxa lépp rafet loolu nag wax nañ ko
conseil bu rafet rek boo xam duñ ko yéene la waxuñu ko ngir critiquer ndax du ñu xas kenn du ñu wax dara lu ñaaw ci nit danoo bokk yoonu murit nu yéene ko yéene njabootam buñ ko defee rek lépp rafet sëñ Muntaxa fi mu toll ci at ngeen dégg ko barki démb mu wax ni àgg naa fa mag nga daan àgg ndax romb naa sama juróom-ñett fukki at sëñ Muntaxa kenn wa tar ñaawal liggéeyam sëñ Muntaxa nii mu mel nga xam ni moo taxawu sëriñ Mor Mbay Cissé bi mu wàccee liggéey 88 te sëñ Mor Mbay Cissé moo ni sëñ Touba ni ko woon maa lay taxaw boo génnee àdduna 88 mu génn àdduna sëñ Abdoulaat di sëñ Touba ni na sëñ Muntaxa dem taxawul ma ko sëñ Abdoulaat moo nu njëkk a juñu ni sëñ Muntaxaay sëñ Touba sëñ Muntaxa nii mu mel ci xam-xam bu bari bi waaye teggin geeg bëgg sëriñ Touba tax buy wax sax boo gàtteem xel da nga naan waa sëñ Muntaxa moom xanaa du dul wax benn bayit wala benn aaya fekk moo raw ci réew mi gànnaar sax dafa jaaxal naar yi dellu ci wayim woy sëriñ Saaliw nee na ko uhibbuka yaa cheikhi wa musliha haalina salaahuka min ahlil ilahi musaahadu wa sulhuka maarufun lada nnaasi waadihun xayaatuka islaahun wa dawman tujaahidu masaalihuna fi l inqiyaadi li xasdikum wa nasratukum fillahi xaflan tutaaridu wa maanasmika al matlubi fi kulli kainin waxat usta o fillahi wallahu mujadu sëñ Muntaxa bind xasida yooyu xam-xamu kese la waaye taalibe gu réy géeg bëgg sëñ Tuubaa gi ak lim ko ëmbal war nañoo rus di jéem a ñaawal dara ci liggéeyam dañu delloo sunu xel ndax moom kat topp nay baayam te keroog ba sëñ Mouhamadul Moutada wàccee liggéey bu ñu fàtte ni Serigne Saliou 2004 sëñ Muntaxa mii la yebal di ko demal taxawul ma sa baay bi ndax mate nga ko sëñ Saliou woo waxoon loolu bi mu ko taxawoo ba àggal delsi ni ko def naa li nga ma santoon Serigne Saliou dañu sëñ Muntaxa sàllaaw yow de taxawu nga sa baay boobu waaye man tam bu ndogal bi ñëwee yaa may taxawu waaw noonu nga nooy tuddoo sëñ Saliou ki mu daan digal ci léppam di la jox ndigal ngay wàcc te tey muy sëñ Touba waaw bu ñu fàtte ni Serigne Muntaxa mii moo takkoon fii 72 millions ñëw ba ci alaaji Baara magam ne ko bi ngay jël xilaafa gi daa fekkoon liggéey bi kat xawoon a sori te laaju moon ci ndigal may laaj ci waat ndigal so la neexee ma wéyale ba la neexee ma tëj jàkka ji ànd ak rakkam sëñ Abdul Hakim ne ko nag maa ko tuube 72 millions mi at yi sama baay dund sëñ Basiru bu ñu fàtte ni sëñ Muntaxa la Cheikh Sidil Muxtaar def jëwrinam daan ko yebal fii muy liggéey ci lépp mu gërëm ko di ko ñaanal ñaanu yéene te ba tey moo yirif lépp waaye wutul benn daraja ñi mu bokkal sëñ Touba samay sang la leen di woowee kon war nañoo rus muy génn di génnaat di wax di leen rectifier ñuy nekkaat ci ay njuum te nañu bàyyi loolu teg ko ci suuf ndaw su bëggee gudd fan day bañ a génne meruk mag rawatina nag mag mu làq ngërëmu sëñ Touba làq ngërëmu sëñ Saaliwu làq ngërëmu baayam yëpp toog tey di sëriñ Touba di sëñ Basiru jiite tey Poroxaan jiite Njaareem jiite Touba jiite fépp kooku warul di wax di génnaat di wax mani nañu teg yooyu ci suuf yoon wi dara gënu ci ak taalibe sëriñ Fàllu sëriñ Toubaay baayam lu waay defal sëñ Touba def na ko danga daan bayal moo sëñ Modou Moustapha magam ci gore ja ñuy takk seen ndigg dégg ngeen sëñ Ngañ sëñ Modou Moustapha kawar gi lay bàyyi di ko tala pañe di liggéeyal sëñ Touba di ko peñe bañ naan ko sëriñ Ngañ nekk na Ngañ ngir wut ngërëmu baayam gis ngeen li mu daj ci jumaay Touba ji avant muy taxaw li mu daj ci raay bii li mu bind ci kaamil moo daan séddale añ yi ci cunuwaaram mooy toogaat di tëral téere yi mooy jiite ci jàkka ji lépp sëñ Modou Moustapha def na ko te wutul lu dul ak taalibe sëñ Fallou nee na man duma dara ñëpp di ko dégg ci kaset ba dara waay taalibe rek la kooku nag sëñ Ablaye waaw sëñ Ablaye foofu dañ fay ñëw incha allah ci sëñ Fallou lañ jëm si moo tax ma dog la Diop dafa am loo xam ne xel mën na koo dégg bu ko nopp déggee xel mën koo nangu soxna soosu sëñ Ablaye laay nga ko biir te njort naa ni bu jotee ci émission bi te ñun dinañ fexe ba moom mu jot ci incha allah dina ci jot ndax Ndindy Actu incha allah dañoo fas yéene wala fépp ci àdduna bi incha allah li nga ko wax junj ko ak wax ji ni mu tegginoo ni mu rafetee njort naa ne bu ko gisee yaramam dina daw ba mu jaare ci topp ndigalu Cheikh Mouhamadul Mountakha ñi koy ñaanal bu baax mu wér mu yàgg fi te wér alors sëñ Ablaye li ëpp solo ci àddina moom mooy ak taalibe émission bi dañ koy tënk ci ñetti étape rek ci sëñ Fall la ñuy mujjee ndax Kazu Rajab lañ jëm incha allah bëgg nañ nga ñëwal ñu foofu ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké mais laata loolu junj nga ñu
juróomi mbir yoo xam ne yoonu murit bëgg ko te nga tënkal ñu ko leer na nañi mais discipline maanaam yar ak teggin ni ab taalibe war a comporté woo benn ci digganteem ak mbokki taalibeem bi ci des digganteem ak sëriñam digganteem ak ñeneen ñi nga xam ne sax bokk la ñoom tarixa mbaa bokk la ñoom diine. waaw lu am solo loolu mooy li ñuy wax al aadab mooy xeeti teggin yëpp xam nga nit ki dafa am teggin bu dox digganteem ak yàlla sëñ Tuubaa nee na nit ki dafa am teggin bu dox digganteem ak boroomam ñu ne ko luy teggin bi muy teggin bi mooy lu la yàlla digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko lu mu dogal mu neex la loolu nga war a def ak yàlla am teggin bu mu am ak jëmmi boppam sa jëmmi bopp yow teggin bi nga am ak moom mooy xam ni yàlla la fi indi d'abord nga calculer loolu yow yàlla la fi indi woo fi sa bopp yàlla mi la fi indi daa am fu mu bëgg nga jaar fa mooy jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni kon nga jaamu ko fas yéene caa jaar ba keroog sa dund di mat nga góorgóorlu yow ci sa jëmmi bopp bañ a yàq sa bopp mooy nekk ci mooy yàlla bañ a tamit beew ndax beew moo yàqal ñi fi jaaroon ñëpp waaye sa digganteeg mbindeef yi ngay xool àq ki leen sàkk koo gis sëñ Tuubaa ne def ko ni sa bopp la nga yéene sa bopp lu metti metti yéene ko mbindeef yi te jëmmi yàlla rek tax koo gis ëpp ko xam-xam ci dara laabire ko te yàlla tax koo gis muy dem ci musiba génne ko ci te yàlla tax li nga am ci wàllu wërsëg mën cee dimbali ci te yàlla tax bul yeb sa mbokk mbindeef bu ko tooñ bul jël alalam ci lu dul teeyu bakkanam bul yàq deram bul wax ci moom lu la wóorul na nga ko yéene lu gën sax la nga yéene sa bopp lii mooy melo wi nga war a dox sa digganteeg nit ñi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi nga xam moom la ñu tënku ci moom nekk na fekk ku ne kenn ku ne ci réew mi amul woon ay sëriñ ñu bokkal jamono da ngaa mës a dégg dara lu ñaaw dox ci digganteeg ak benn sëriñ te ku ne da laa bàyyi woon ca la ngay woote mu fay yónni ay ndaw di fay yónni ay teraangaam di weccoog ñoom ay kàddu yu rafet ndax xam nañ ñoo bokkum réew nit du ko tànnal boppam yàllaay tànn réew boole ko nit ak nit man tànn ma nekk Sénégal yow tànnoo ko mais par force nous sommes sénégalais parce que nous sommes nés au Sénégal nous avons grandi ici nous ne pourrons être que des sénégalais kon léegi du loo tànn du lu ma tànn yàlla moonu boole ci biir réew ki nu bokkal réew mi di sénégalais comme ñun donte sax bokkuñu diine war nañoo rafetal suñu diggante ngir bokk gi nu bokk réew mi bu loolu jàllee ñi ñu bokkal tam diine islam ñu yéenante te yàlla tax ndax nit mënta topp ñëpp waaye nag mën naa sopp ñëpp ñu baax dañ ne topp kenn lañ koy def waaye sopp képp ko baax lañ koy def mënumaa woote woo damaa bëgg sëriñ Touba te damay bañ kenn ku diine su boobaa la may woote ak sëriñ Touba du dëgg ndax sëriñ Touba kat moom laa bëgg te moom diine rek a tax ñu mel nii nu mel ci moom waaw kon ñamu bokkal diine war nañ leen a bëgg mënumaa ne ci diine am mbokkum julit ñu bokk réew mi ak kër gu mu mën a yaakaar ma koy noonu wala ma jël lu ñaaw di ko teg ci kawam loolu rafetul kon li ñu sëñ Tuubaa digal mooy ñu rafetal suñu diggante kër yëpp rafetal suñu diggante ak suñu réew teggin boobu àgg na ba ci suñu réew sax maa ngi la koy junj léegi soo gisee comportement yu bon yi fi xew ci Sénégal rek ngay dégg yooyu incivisme boo xam ni nous sommes inciviques te doo xam lii lu tax nous ne sommes pas prêts pour changer notre pays nous ne sommes pas prêts loolu moo grave ñun pareeguñu pour changer suñu réew ndax ku ne boo jàppee ne yaa war a defar réew mi lu bari jag bul jàpp ni nguur gi rek ko war a defar toog sa mbuusu ndox mii nga naan ba noppi boo ko téyee yow ci sa poos bañ koo sànni ci mbedd mu koy taqal nga dem ba ci poubelle def ko fa yaa ngi defar yow bul xool diw defu ko yow def ko rek la sëñ Modou Moustapha waxoon kenn ci mag ñi daane ko yërëm naa la yenu sëñ Touba bu réy bii nga nar a yenu sëñ Modou Moustapha ne ko dag ma ciy jàppale ma sa bopp yow boo jaaree yoon rek dag ma wàññil yen bi kon njiitu réew mi li ñu koy jàppalee mooy ñu fas yéene nekk ay nit duñu ay mala yàlla dañoo jox xel nañ góorgóorlu defar suñu dëkk xoole dëkk yi mel ne ay Rwanda barki démboo Njaay tey jii Rwanda bokk na ci dëkk yi gën a set ci Afrique gën a ordonné wu ci Afrique gën a organisé wu am développement Sénégal kañ saa suñu xëyee muy gën a dellu ginnaaw ñii toog ci kaw mbedd mi di ci jaayee
kenn du leen ci wàcc boon ci wàccee ñu ne mbeddum buura ñii buñ jëlee mbalitu kër gi këpp ci mbedd mi koo wax mu ne mbeddum buur la ñii am juróom-ñaar fukki at yéeg ci benn pont dem di fa tuur ndox bàyyi ay toilettes loolu lay xew ci réew mi ñii di des surcharge ci oto yi takk ay casque di dawal sa oto jël ay responsabilité doomi aadama ku dee sa yoon nekku ci jël oto bu daw lu mat 50 ans di ko dawal kenn du ci wax bu accident amee ñu naan war nañu jël ay matuwaay kon ñun ñoo pareegul defar suñu réew ñiy jiite nañu yërëm ñi ñuy jiite di leen wax dëgg rek lu dëgg gi metti yërëm leen te xam ni nguur saxul ku toog bul xool sa propre intérêt xoolal noo mën a dimbalee sa askan ëllëg nga am tagg wu fi des waaye toog pour yow ak ñi la jege rek ku la tagg nga defal ko teraanga ku la weddi nga tëj ci kaso bi wala nga def ko lu metti kooku ñu jiite nañ ci bàyyi xel ñi ñu jiite tam nañu wekk ngi leen di jiite ndax njiitu réew dañ koy respecté waaye ku ñu wekk saaga sa njiitum réew wax ci lu ñaaw kilifa diine ku wax nga nekk ci réseaux sociaux yi di ko saaga te xamoo mbaaxam yooyu erreur la ci Sénégal kon ñun jiite nañu fonk ña leen jiite ña jiite yërëme te grigal ñu lu baax te ñu cay jiitu ëmbal réew mi bëgg koo defar ñun tam ñu ëmb bëgg a defar sunu réew ndax yàlla kat nee na inna allaha laa yughayyiru maa bi qawmin hatta yughayyiru maa bi anfusihim alxuraan nee na yàlla du soppi kenn la nga nekke fekk amoo ful la soppil ko sa bopp c'est nous les Sénégalais qui ne sommes pas prêts pour changer notre pays il est grand temps qu'on change notre pays de par nos comportements de tous les jours nañ arrêté environnement bi dañ koy saliré kaddu yu ñaaw yi ñuy weccoo ci di ko waxante ki ñaan gi ci réew mi ku ne di yéene nit safaan te bëgg réew mi dox ñàkk ndimbal gi ci réew mi ngistal gu réy gi nga xam ne ku ami milliard fu ñu lay tàggee rek nga koy joxe gëmm ci néegu yàlla yi gëmm ci lu baax bu fekkee tey jii tagg nañ la ci ay télé wa tagg la ci loo xam ne adduna rek nga joxe ci lu bari ñuy liggéeyal yàlla nga du mooyu ci ñoom bëgg réew mi développé du développé kon pareeguñu pour développer ko loolu mooy sunu problème principal kon teggin yi suñu digganteeg yàlla lu mu digle nañ ko def lu mu tere ñu bàyyi ko lu muy dogal mu ni neex suñu digganteeg sunu bopp civilisé sunu bopp fas yéene nekk ay nit ndax yàllaa nu sàkk defuñu mbaam te mënoon nañu koo def comme na mu ko defee mbaam ya defuñu xar te kat philosophie nee nañu l'homme est un animal doué de raison kon c'est la raison qui fait notre différence par rapport aux animaux c'est la raison qui nous différencie donc nag il faut qu'on garde cette raison qu'on soit des êtres humains corrects disciplinés civiques loolu moo des ci Sénégal yàlla duñ def ay nit ba noppi ñuy teddadi suñu bopp ci ay comportement nañu jug ci loolu bi ci des nag suñu digganteeg jullit yi ñu rafetal ko suñu diggaleeg catholique yi sax ñu rafetal ko ndax réew mi ñoo ko bokk ay doomu Sénégal li ñu ñëpp lu jëmee réew mi jëm kanam waaw waaw gis nga ko kon loolu leer na nañu macha allah Ablaye da nga junj ay points yu am solo mu di doomu aadama comportement am nu mu war a maanaam nu mu war a comporté woo ndax yàlla moo njëkk a teral doomu aadama inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum indallahi atqaakum muy ragal yàlla jëna waaw ñuy bàyyi xel nag yàlla ndax bi nga jàngee aaya boobu ci sóotu Hujuraat yàlla dafa wax ni maa leen sàkk def leen ay nit def leen ay góor ak i jigéen def leen ay couple bëgg ngeen xamante ci culture jaxasoo waaye nag ki gën fii man mooy ki gën a ragal yàlla Sénégal nag li ñu jox problème mooy dañuy natt ngëneel ci oto bu rafet di ko natt ci colin wu rafet di ko natt ci kër gu rafet di ko natt ci àdduna ndax fi ñu ni bari na problème soxna si ñuy wax ñu bari la leen ca bàyyi àdduna rek te jaru ko ndax àdduna ak li ci biiram fii lañ koy bàyyi fañ jëm bàmmeel waajal koy affaire bi maam Cheikh Ibrahima Fall mi gën a dégg ñëpp soo mësaa wax diw tabax na danaan a doom ngeen ni lan ñu ne ko dafa tabax mu ni tabax yomb na te pax moo jafe pax mi mooy bàmmeel fa ngay jaar ba tëkko ba doo ci dugg kookaa jafe waaye nee tabax yomb na te pax moo jafe kon nañu waajal pax moomu nu jëm sëñ Tuubaa nee na bàyyi leen di jàppe borom barke ku yor xaalis bu bari wax na ko mag ñi bàyyi leen jàppe barke ku yor alal rek mu ni laaj leen ma luy borom barke ñu ne ko Mbàkke luy borom barke mu ni mooy koo xam ni bu la say mbokk sangee sàng la jullee la suul la sa bàmmeel bu ñëwee wërañ dem bu ñu nelawee seen kër nga mën a nelaw sa biir bàmmeel te yii ñuy jëf du tax kenn nelaw ci bàmmeel léegi booy xool jëf yi da ngay tiit Sénégal rek la yëpp xewe di rey doomu aadama fii lay xewe
di sàcc ay xale yu ndaw des enfants innocents ñu leen di sàcc di jaay seen cër ngir alalu àdduna man naa bala ngaa jëfandikoo alal ji dee yow mi ko sàcc di toroxal jigéen ak teraanga ji yàlla def ci moom di violer di def pédophilie góor jigéen yi am voix ci dëkk bi di yuuxu ca kaw di marié lépp a ngi xew ci réew mi franc-maçon yi am doole lool kuy caaxaan ñoo lay jàppale nga gis xale yu tekkiwul dara du yar du teggin du jàng du mbaax télé yi gën a kawe ñu leen di déglu ñoom la ñuy invité ñuy wangeetu ci kaw di juutu mel ni ay bàyyi ma di def yëfi dof bu xëyee suba teel moom bu dugalee vidéo moom miy caaxaan dina am 400 000 vues balaa semaine yow miy wax ni ragal leen yàlla te jub wax jooju rek doyoon na waroon na am million de vues doo am 5 vues kon réew mi bëggut lu baax seytaane nekk sunu xel yi di nu nax rek loolu moo ne ci réew mi yàq gi bari na caaxaan gi bari nit ñi topp seen bakkan di ko jaamu te jàpp ni nag ci dëgg la ñu nekk te it nag lu mat a bàyyi xel mooy la sëñ Touba waxoon sëñ Maxtaar Bintaloo dani ko Maxtaar mu ni ko Mbàkke mu ni ko man Ahmadu yàlla wiññil na ma àdduna ma mel ni ku yéeg ci kaw lu kawe tiim àdduna bépp xool ko fii ba àdduna tukki lépp dara ump ma ci man sëñ Touba ne ko waaye leen rek a ma ci jaaxal Maxtaar Bintaloo mu ne ko Mbàkke lu la jaaxal jaaxal ñëpp mu ne ko damaa gis jëmm ju am kilifteef am daraja am barke ma gis mbooloo mu bari topp ci ginnaawam mu riir jëm sawara te kenn mënta dox digganteem ak tàbbi sawara te kat Maxtaar Bintaloo kay dem sawara ak ña ko topp doxul di ca dem raamul di ca dem yalkatul di ca dem waaye daa fëx di daw jëm ca sawara te kenn mënta dox digganteem ak sawara mindeef muy dund mënta dox digganteem ak tàbbi sawara sëñ Maxtaar Bintaloo ni ko ah Mbàkke loolu yéeme na sëñ bi dolli ko ca ni ko am na lu ko gën a yéeme mu ni ko lu ko gën a yéeme mu ni ko moo ne man lay tuddoo ni ab taalibe la ci man ba ànd ak mbooloom tàbbi sawara te maa ngi moom duñu gisante moo tax mu ne rubba abdin xada ala inda al uyun ka annahu xutbu rabbaan xaysu yabin wa siituhun tasharat fil buldaani wa huwa kal xirdi lala rahmaan mu ngoog sëñ Tuubaa nee na bari na koo xam ne loolaa la firi li nga wax mu ngi ci Masaalikul Jinaan bari na koo xam ni ah mbiram siiw na jamono yi boo ko tuddee ñëpp di ko coow mu féete kaw ñëpp ñu koy waxtaane te nee na moom boo tuddee dara jaam ca yàlla comme golo amul benn cër te ñi xamul dara dañ koy jàppee xut bu jamono kon loolu ñu bàyyi ci xel fii jamono tollu tamit bari na ñuy woote te ñoom fa ñu jëm baaxul sëñ Tuubaa dani isbaana jëhran annama siyooqu hëza zaman julluhum fu xoox mu ba tey ci téere boobu Masaalikul Jinaan nee na jamono jii ngeen nekk fii li ëpp léegi ci sëriñ say woote waxul ñëpp nag daa maandu waaye ña ca ëpp nee na fu xoox lañu mooy ay këppatal woo taalibe ñu daje ca ñoom ñu leen di jariñoo rek di leen diglu yomb duñ leen wax dëgg duñ leen wax jaamu ji leen yàlla duñ leen tere lu bon di leen wan àdduna képp àdduna la ñu ànde nga xam ne ñoom ay buur la ñu jàppe seen bopp ña leen wër di leen kàccal ca la ñu nekk ñu koy kompaloo jàppe seen bopp ay dak boobu ànd nag sëñ Tuubaa nee na bari na ci mujjug jamono gi na ngeen teey te léegi yaatu na ndax koo xam day toog ci yow suba ba ngoon doo ko jox benn masala diineem bu ci kagee du la laaj dara day toog ci yow suba ba ngoon doo ko wax yàlla ne yonent bi ne sëñ Tuubaa ne sama bopp rek nga koy wan amul lu muy royee ci yow lu dul mbubb mu rafet ak sama sëriñ bi daa jantal ak adduna képp yooyu moo xew léegi su ko defee nag loolu du yàlla du yonent bi sëriñ Tuubaa wàccoo na ak ñun sëñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi wax na bind na def na nu gis kat te digle na lii moo ko war kat wàcc na mësula mooy mësula fo ku nekk dégg nay waxam ku ne seere nay jëfam képp ku topp ndigalam lu tala mooy yàllaa ka fo jëfam a gën jëfi ku ne waxam a gën waxi ku ne waayam a gën waayi ku ne waayam ja dëgg nag du fo képp ku ne fa waayama muy moy aka fo xomaagama képp ku ne fa waayama weddil ndegam gis nga mu fo wurus bu yàggee am xomaag xaalis bu yàggee am xomaag lépp lu yàgg am xomaag xomaaga fii ruus aka fo bamba wurus bu sell la waayam dërëm bu sotti la ku amee ab rax yaru la ab raxa bon day taxa fo xànjar li dardar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ni dafay nuru wurus nde du wurus wurus du fo wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca bamba ku baaxul bokku ca
nan moytu fo jullit du fo lii sëñ Baye Jaxate ko bind sëñ Tuubaa ko yar te gërëm na ko te ab seexam la moo féete